ne soxna Maram Sarr rahimahullahu taala moom bi mu faatoo Sëriñ Tuba xaadalaxullahu maxtalahu dane yemaleen ko njokk googu maanaam yemale leen ko njokk googu jokkale naa ko Tuubaa banaytu fi dunya duyuran li taquut ilal jinaani duna ru'yatil waquut mel na ne sëriñ bi daana am ñu muy digle ñu yóbbu leen Tuubaa daana am itam ñu muy digle ñu yóbbu leen feneen waaye war nañoo xam ne bépp barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalakullahu maxtaruhu wax na fa dara la mu fa wax dafay sax am na ku mas a jox Sëriñ Tuubaa xaadalakullahu maxtaruhu kaamilub loxo sëriñ bi nag sa alquran ji de toppewula pir xanaa ngëneel xumma la la toppe toppewula pir xanaa ngëneel xumma la la toppe kon loolu yi ci la ñuy gën a xame ne mokkal alquran ak man ko day topp aw askan ndax ni mu waxe woon moom sëriñ bi xaadalaku la mataloo nee na woon teel a man alquran daa koo fekk ci waa Mbàkke ba tey lii sëriñ bi wax war nañoo ñun ci suñu jëm bopp bu ñuy jël soxna ñuy seet ci askan woo xam ne seeni jikko ak seeni melokaan rafet na ci ñun wala sax ñuy roy sëriñ bi xaadalaku la mataloo ndax wépp sant wu nekkoon ak moom moo xam Jóob la wala Jaxate wala Silla wala Booy wala Loo wala Busa sant yooyu du yem ak weneen sant wallahu ahlam am na ku Sëñ Tuubaa xaadalakullahu maxtaaroo masa waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko loo may defal day na nga ci boole ak nite kii nga xam ne moom la sëriñ bi di laaj nag am na ñu ne sëriñ Moodu Masamba Jóob la am na ñu ne itam sëriñ Mouhamadul Amin Jóob Dagana la mën naa am it mu wax ko ñoom ñaar ñëpp ndax lii waxinu sëriñ bi la lu bëree bëri boo ko defalee lu sedd ab xolam ba nga xam ne fu mu toll di sedd ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam dalay wax loo bëgg ndax mu mën a seral sa xol li ko waral itam nit ku nekk ci bëggam maanaam ci bëgg-bëggam ngay faj xaajoom ba tey kii nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa xaadalakullahu maxtaaroo di laaj xamuñu kan la de waaye rëy na lool am xel ndax lim ko tontu dane ko loo may defal itam nang ci boole ak nite kon tënnul daa bëgg sëriñ bi tànnal ko defal ko itam bu noppee nag boole ko ci ak nite sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu moom day mas nay tëgg jëm ci sëriñ Tuubaa xaadalakullahu maxtaalahu sëriñ bi ne loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr la mu ne xëy na bu ñëwee wax li mu ci jublu bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko Babacar Sarr lii loo ci jublu mu ne ko yow day Mbàkke danga bëre ba daante ba kuwoo ma muñ ko muñ ba mënatuma ko muñ may bàkku sëriñ bi ne ko danaa bàkku waaye daa jëtagul sëriñ bi ne ko sama dëkk ba ñu naan Tuuba ak sama jumaa ja ñoom lay bàkkoo sëriñ bi xaadalahu la mataloo dañuy leeral innama al a'malu bi niyati wa innama li kulli imrin ma nawa fa man kaanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi Sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu xawma lan la jublu ci bàkku gi waaye xam naa ne sëriñ bi moom xaadalahu la mataloo sant yàlla la jublu ci bàkku
ndax sëriñ bi itam bu ñu xoolee xam ne bëri na lool ay kiimaan waaye dëkkam bi ak jumaa ji ak mbindam yi ak doomam yi ñooy kiimaan yi gën a màgg ci moom. dëkk bi bokk na ci ay kiimaanam jaamu fi yàlla benn fan mooy tolloog jaamu yàlla am at feneen ci ni mu ko leerale ci waxam ak i mbindam itam. lu mel noonu moo ci nekk ndax léeg-léeg nga gis xasiida bu gàtt gàtt boo xam ne jaamu yàlla lu bëri ci ay at jaamu gu ñu nangu moom lay doon. loolu nag du dara lu dul coobare yàlla subhaanahu wa taala ndax yàlla mi digle woor ak julli ak asaka moom la Sëñ Tuubaa xaada lépp la mataloo daan waxal ak jëflanteeg moom. fi mu ne boo yëree mbindi sëriñ bi xaada lépp la mataloo li ci ëpp day wax naan kataballahu tabaraka wa taala suñ borom bind na ne nangam ak nangam ak nangam ci man. xoolal lam wax ne falaahi bi fadlillahi fi lawxi jaraa bi xayri immaha in duuna makrin wala xawf. xoolal lam wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfau lmalaikatu ila tuuba wa fi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama maa amini alwaxyi ويدخل فيه معها كاتب هذه الحروف مع جميع الكتب الأمتعة إلى ماهله الذين يكون معهم فيه أي المريدين الصادقين. nga xam ne kon sëriñ bi li muy wax lépp lu ñu ko wax loo lay doon mu koy wax, lu ñu ko bind loo lay doon mu koy bind. kon nag yàlla nañu yàlla dimbale ci topp ci ginnaawam bàyyee ko suñu lépp te koy liggéeyal te ñaan suñu borom nangu ñu liggéey bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaalahu nee na fu ngeen fi dégg lu baax dafa jaar waaye fii la jëm si. fu ngeen fi dégg lu baax dafa jaar waaye fii la jëm si. ana lan mooy lu baax? lu baax mooy lu jëm ci yàlla subhaanahu wa taala ak lépp luy dolli tuyaaba ëllëg. waaye lépp loo xam ne day wàññi tuyaaba loolu nekkul lu baax ci ab jullit wala ab murit. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaloo nee na maa kaana lahu li yu'azzibuhum wa anta fihim nag du fi jóg. daa mel ne suñ borom subhaanahu wa taala moo doon wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam naan ko yéefar yi day duma leen mbugal te nga nekk ci seen biir. mbugal moom yi nag mooy mbugal mu mel ne ma mu daan mbugal ña jiitu te mooy lu mel ne taw ay doj ci seen kaw wala labal leen wala suuxal leen ci biir suuf wala yi nga xamee ne yu mel noonu la. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaalahu dañoo bëgg a xamal ne jamono ju nekk am na ku fay taxawaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ba tax suñ borom subhaanahu wa taala di yërëm ñëpp. law tazayyalu la asabna lasina kafaru minhum asaban alim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaalahu nee na lislaam ak alquran ñooma fi bàyyi maa leen fi bàyyi. fa ñu yem falaa yem fa ma yem fa la ñu yem. inna diina inda allahi islaamu. sëriñ bi it bind na wax ne nasaa lil islaamu inda qurbati ladal jasairu munira turbati. nasi ali nuura lisaani wal kitaab asmaana xidmati lada ahlil kitaab. fa basir sawil islaami bi aajilan wa kun muniran biyal islaami wa anta muniru. day fii azil aajilan bil bisri maa madadin hatta uxiima li diinillahi arkaana wa innani li xawmin ajmaina su nasahatin li kay uqiima diina. taqulu qad zanantu sayxi faarihan kama xasabtuhu li kulli naasiha. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama moom bi ne addiina nasiha
diine mooy laabire kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billahi sadaqal asim. Sëñ Tuubaa xaadalafu lax martaloo nee na njàngum xasida day jolli tey diib. sëriñ bi kon jàngal nañu ni ñu war a jànge xasida yi day jolli te day diib. jolli mooy kawe, diib mooy bañ a gaaw. ci lii nag ci la ñuy xame ne sëriñ bi xaadalafu lax martaloo jàngeen wi itteel na ko ba mu ñuy leeral ni ñu koy jàng te mooy di ko kaweer bu baax, ndax nee na woon fu kàddu gi yem fa la seytaane di yem. su ko defee nag diibal gi moom dana tax ki koy déglu gën a mën a teewlu bu baax a baax li nga xame ne moom la ñuy wax. am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalafu lax martaloo nekk fa mu daan tombale mag ñi noonu mu daan def di jàngale ba tàmbalee tomb am ku ne sëriñ baa ngi waxtaan. sëriñ bi ne ko waxtaanu ma de. xam nga luy waxtaana? waxtaan de mooy kii wax ñu tànn ca benn, loolu mooy waxtaan, waaye man damay jàngale. daa di nekk ca loola fekk na am na naar bu fa toogoon. naar bi ne ko haasa min xawli ibni ataillah. sëriñ bi ne ko laa min xawli ibni ataillah innahu min ataillah wa ma kaana atau rabbika maxsuuran. lii nag andi woon naa ko ca waxtaani sëñ Tuubaa ya xaadalafu lax martaloo, waaye li tax ñu indiwaat ko nag da am ay wuute tuuti ci waxin yi, mel na ne waxin yi nag wu leer la. waj al suyuudi kalkali muniira quluuba xisbaka wastain nuura. xam naa nag naar bi daa gisul bayit wi sëriñ bi wax ne liy jóge ci ab dënnam moom Cheikhul Xadim mooy li leeral niti yàlla yépp. mel na ne waxtaan wi tege ci waxtaan wi dana ko gën a leeral lool, ndax nee na moom sëriñ bi lu ab yenent am moo ko jox. loolu nag moom mi ko wax xam na ko, la tax mu wax ko itam xam na ko bu baax a baax. lu mel nii nag sëriñ bi daana ko wax ci sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu, te mooy dee leen ko déglu ndax ci sama lamiñ lay waxe. naka noonu ñi jiitu ñëpp ci ay nit yàlla subhaanahu wa taala liñ daan waxe lépp itam ci waxam yu am njëriñ ci sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu la jógee xaadalafu lax martaloo. sëñ yàlla ji nee na ba ci man mii sax leeral gi may leeral waxam ji nga xam ne amul genn lëndëm ci moom la jóge. kon nag ñu ngi koy sant yàlla baax di ko sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp. jërë ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ba suba ak jàmm insha allah.